الذي هاجر للمدينة. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit di bokki taalibe yi ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke ci kilifteefu sëriñ Mouhamadul Mokhtar xalifab sëriñ Modou Moussa ci njiital sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak mboolem njabootuk sëriñ Mbàkke Madina gépp sëriñ Mouhamadou Lamine Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina moo leen di yëgal bis bi nga xamante ni daana ko def muy bis bi muy defal maam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha di ci woo nag kilifa yëpp nag di ci jiital sëriñ Alhaaji Cheikh Kan ak mboolem njabootuk sëriñ Mbàkke Madina gi ci dëkk bi yëpp ak bitub dëkk bi di ci woo sëriñ Saliou Touré ak mboolem ak njabootam bi nga xamante ni moo nekkal sëriñ Tuubaa ci dëkk bi sëriñ Takko Mbàkke moom Cheikh Murtada sëriñ Daouda Mbacke moom Cheikh Murtada sëriñ Cheikh Ngunda moom sëriñ Saliou moom Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Lo soxna Maam Boussa Mbacke mboolem kilifa yi diine yi kilifa yi aada yi sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp ñu jox kàddu gi sëriñ Madické Ndiaye. jërëjëf sëñ Fallou Gueye bés boobu mi ngi jàpp ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février bi ñu dërmal na ko sëñu daan defee noonu la koy defee mu dëpp ci ñetti fan bu njëkk bi muy alxamis bi di ñaar fukki fan mooy ngont bi nga xam ne moom lay jégleel soxna Jaara Day Buso ñu ciy woo képp koo xamee ni jiite nga daayira soxna Jaara ci njiital ñoom soxna Xadi ñoom ñëpp ñu fas yéene waajal ngont boobu muy ngont gi nga xam moom lañ jégleel soxna Jaara Day Buso ci àjjuma ji di ñaar fukki fan ak benn muy ngont bi nga xam ne moom lañ jégleel Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine te sëñ bi di ko darajalee sëñ Cheikh Lo Maxtaar ñu ci woo tamit mbokk Baye Fall yi ci dëkk bi yëpp ak ñu yor couleur lamp yëpp ñu fas yéene ànd ngir màggal maam Lamp Fall ci bés boobu bés bi di samedi di ñaar fukki fan ak ñaar moom mooy bés bi nga xam ne mooy bésu Cheikh Moustapha ñëw di ko ubbee ci jàngum alxuraan ak xasida yi yendoo ko durus ci njiital Alaaji Ñang mi nga xam ne moom moo nekk mën na Fall di ko yendoo durus ak ziyaar yi ba tisbaar ñu dellu ci dal yi bu ñu dalloo ba xéewalu delluwaat ci ziyaar yi ci tàkkusaan gi gannaaw timis gi nag ci la ñuy dugg ci tànt bi àndandoo ngir wéyal programme bi bés bi ren ji kuñ naan Serigne Saliou Sam mooy ki nga xam moom mooy def waxtaan bi di ko jagleel dundu Cheikh Moustapha ak liggéeyam ci yoonu murit ak ci diine islam gi yëpp ñi koy jàng nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot sëriñ bi ndax sëriñ moom daa njaboote ñëpp bàyyil benn jàngkat waaye ñu ngi ciy jiital sëriñ Moustapha Seck mi nga xam ne daaw moo ko jàngoon ren ji ci ñi koy jàng ci lay bokk di ci tudd tamit Ousseynou Ndiaye Xaban Gueye moom mi nga xam ci kër gi la bokk ak bépp jàngkat bu nekk ci dëkk bi yéen ñëpp ci béréb sëriñ Lamine boobu di am ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février bi ci bunt këram gi ci randu leen kon ñu jox kàddu gi bàyyi màngat sëñ Madické jërëjëf woote bi it moom sëñ bi dafa séq ak ñëpp jàmm kon boog tunduk Jobaas gi ak li ko wër kër Birima ak Nja kër Maturé kër Demba Kebe kër Saadaaro Nooto ak Tundëm Bobaak Taateen Bambar ak Taateen Séeréer Pout Diak Ngolaar Sange Ndaqaar Mbay Tor Jandeer Mbuur ak Ñaning lim nag daa mënta ñàkk waaye ku ñu déggul saw tur ci saw dëkkit te xam ne maanaam islam ngay dund ak murit sëriñ Lamine nitum ñëpp la sëriñ Lamine sëriñum ñëpp la Cheikhul Khadim lay liggéeyal woo na ci ñëpp sëriñ baa ngi ci woo mbooleem daayira yi nag daayira yi dëkk bi bitub dëkk bi ak képp koo xam ne sëñ bi seq naak yow dara di woo waa wilaaya yi nga xamante ni ñoom ñoo seqal bis bi ci njiital sëñ Moustapha Dieye ak mbooleem wilaaya femme wilaaya jeune kañ lay doon le 22 février mooy bis bu mag ba sëñ baa ngi koy defee fi mu ko daa defee rek mooy randu leen ci buntu këram sëriñ baa ngi ñaan ku fi ñëw ku ne yàlla na suñu borom faj saajo ci barkeb Cheikh Moussa mi nga xamante moom la defee bis bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu يا بساك والإخوان الجميع سعادة الدارين عقل يا سميع هب لي في عسى دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة